jigéen ñi nañ góorgóorlu seen kër yi ñu nekk di fa sëy sa borom kër nekk dafa jëmee nii sax nga demee ne dafa farle kii. bu sa borom kër jëmee nii sax nga defee ne dafa farle kii. bu jëmee ne kooku defee ne dafa farle kee. xanaa boo amee kër ami soxna faaw nga doo mel ni ëkk rek. boo amee kër ami soxna xanaa doo mel ni ëkk rek na tekk rek faaw ngay wëreelu kay. yàlla fi indi ñoom ñëpp. faaw ngay wëreelu ndax yàlla fi indi ñoom ñëpp. xanaa doo leen fi indi ñoom ñëpp ba noppi. xanaa doo leen fi indi ñoom ñëpp ba noppi. ki ci des mel ni andi woo ko fa. ki ci des mel ni andi woo ko fa. déedéet. jigéen ñi nañ lewet ñoom itam. te fonk seen doom yi te di leen yar. te jubóog seen borom kër yi bañ di leen yàqal seen i xalaat. te jubóog seen borom kër yi bañ di leen yàqal seen i xalaat. ndax borom kër kët. dafa fonk lool ak njabootam. dafa fonk lool ak njabootam. fonk ay soxnaam. fonk ay doomam. boo ko perturbé boobu day dootu xam te yow li mu ne da ngay gis koo xam ne kii day dem xaw a guddee fi barab wala mu am lu muy lijjanti te kër gaa tax mu ñëw soxnaam andil ko problème. da ngay gis koo xam day guddee ndeysaan kër yi te kër gi rek kay tax guddee lool ñëw soxna si utal ko problème bu rëy rëy. te problème ba kat na tax man ko la muy lijjanti moom moo tax. te kat problème bi li tax mu indi guddee gi li ko waral lépp li lijjanti moo tax. wala sa yow sax sa lépp ci la ne. ca lay lekk ca lay naan ca lay solu. man mu ñëw nga takkal ko ay pot rek. ngeen ne mu ñëw rek nga takkal ko ay pot rek. bu dem boo ko defee noonu ba léegi dematul. boo ko defee noonu ba léegi ñemetut a dem. lam doon indi. dootu ñëw. bu ko defee nga nekk fi naan góor gi amul dépasse. bu ko defee nga nekk fi naan góor gi de tey mu dépasse. fekk yaa ko téye. bàyyi leen loolu ànd leen ak seen sago. waaye bàyyi leen loolu ànd leen ak seen sago. ànd leen ak seen xalaat. góor ñi itam. nañ bàyyi fu jigéen ñi jëm. nañ bàyyi fu jigéen ñi jëm. seeni soxna wala seeni doom wala ku leen jege. seeni soxna wala seeni doom wala ku leen jege. ñu di ko gëstu. ñu di ko gëstu. lu nañu xalaat. lu nañu xalaat ko.